fa la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
ilaha illallah, la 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 ilaha illallah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ leen nuyoo ziar leen jëleen nuyoo tey fii ci Touba tey di ñaareelu mbalem Touba bu ñu tàmbali ko ci àjjuma ji bale waaye tey it ñu xayaat ci samedi bi mu mel ne tey ji nag ñoo ngi ci corniche yi di wër mbalit yi fépp foo xam ne mbalit mi ngi fi rek danañ ko yeesal ñu ànd ak tey nii waa kër Baye Cheikh Ndaw ngir di topp liggéey bi. xam ngeen ne buñ gàmmoo ba pare sëriñ bi dana joxe ndigal ñu yeesal dëkk bi mooy mbalit mi nga xam ne moo fi taqaat ak yenn taq-taq yi nekk ci biir ci yenn koñ yi ak yenn mbedd yi. xam ngeen ne bañ xëyee ba léegi waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi wër fépp foo xam ne mbalit mi ngi fi rek ñu wër ko yeesal ko waaye ànd kook mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp waaye mboolem seex yi nga xamee ne seeni maam dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp tey ñu ànd ak yéen ngir taataanal leen liggéey boobu nga xam ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy ànd ak yéen kon dañuy ànd ak yéen rek ñu topp liggéey boobu. La ilaha illallah, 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 la ilaha